Mam Jaara sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara Soxna Jaara Buso ma jàgg dëgg lay bayit Mam Jaara jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara Soxna Jaara Buso ku ko xam sag waara Soxna Jaara Buso ma jàgg dëgg lay bayit Mam Jaara asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen siyaare ñu ngi fii ci barabu soxna si nag feggoog sëñ Muntaxa Sylla mi nga xam ne mooy vice président wu daayira ahlu tarbiya sëñ Muntaxa ñuy def liggéey bu am solo fii ci barabu soxna si ñu bàyyi ko mu nuyoo ñu soog a soob ak moom ci laaj yi sëñ Muntaxa al Xadimiya ñu ngi lay nuyu di la siyaare ci di la ndokkeel ci bis bu tedd bi. jërëjëf maa ngi leen di fay bu baax a baax di leen ndokkeel ci bis bu sedd bi bis bu tedd bi bi soxna Jaaratullah Mariama Bousso bis bu màgg bu sell di leen di nuyu baax di leen gërëm di leen sant waaw. sëñ Mountakha xam naa laaj bu njëkk bi rek mooy seen daayira bi kañ la sosu lan mooy seen jubluwaay dëgg-dëgg gan matt lañ leen jox ngeen fas yéene koo saytu rawatina fii ngeen di nekk ci barabu soxna si. waaw ginnaaw buñ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul di ñaanal Cheikh Maodo Moussa Bassirou yàlla yokk leeram taal ci barkeem ndax fii ku fi ñëw rek. sa xel war naa dem ci moom ndax liggéey bu rëy bi mu liggéey fii mu liggéey soxna Jaara bi defal ko muy daaraam ji muy jàngalee nga xam ne ñëpp dégg nañ ko defal ko kër gee nga xam ne mooy kër soxna Jaara ak kër Sëñ Tuubaa njaboot Sëñ Tuubaa yëpp góor a jigéen dafa daal ñu leen toppatoo ak barab bii mu liggéey mu barabu soxna si ak teen bee ñuy siyaare kon ci ginnaaw bu loolu nag wéyee ci laaj bi nga laaj ñu tonn la ci rek baat yu gàtt xam naa ne xam-xam bëri waaye nag kuréel bi moom li ko sos mooy kuréel bi sëriñ bi ñi sëriñ bi yaraloon boppam ñoo fi ne ak seeni soxna ci daara ji ñu jaaroon ci daara ji ba sëriñ bi yeewu leen tudda leen ahlu tarbiya waaye nag daa yëmul foofu mu yokku ci li kulli man yaxtamu xidmatu seel xadim ak képp ku nam ma liggéey sëriñ Touba waaye nag kon kuréel bi defe naa bu ma juumul mi ngi sosu 2007 daa sosu tuuti rek yàggul lool sëriñ Saa moom sëriñ Bassirou làqu léegi nag ci la ñu sëriñ bi joxe liggéey bi dina ko saytuloo ñu di ko saytu mu ne dama bëgg boole leen nag sëriñ Mouhamadou Bassirou Mbacke Poroxaan moom sëriñ Saa moom sëriñ Bassirou nga xam ne moo fare ci dëkk bi boole noonu moom mu nekk suñu jëwriñ ñi ànd ak moom ci liggéey bi di saytu liggéey bi nag ci liñ la ci mën a wax ci baat yu gàtt rek mooy gis nga ko yére yi nga xam ne soxna yaa ngi wen di ko siyaaree di ko def code Maam Jaara ñu di ko dajale di ko teg ci oto bii ñu jox ñu benn magasin nga xam ne saa yu oto peese ñu dem décharger ko fa buñ ko liggéeyee nag ba yàlla dogal bis bu nu wàccee ba màggal gi jeex ñu tëj magasin ba jébal sëriñ Bass caabi ji ñun foofu lañ ci yem bi ci toppit mooy ñi ci biir am na ñu ne ci biir xabru bi di saytu addi yi ñu fi indi wàllu xaas yeeg yeneen ak yeneen noonu la ñu ko saytoo di ko dajale ba mu yegg bu boobaa mooy bu nu noppee dana ànd ak sëriñ Bassirou Poroxaan dajale ko lépp dem ba ci kanam sëriñ bi ñu jébbal ko am na ñoo xam ne ña nga nekk ca kër Sëñ Tuubaa gee ak kër Soxna Jaara ga di saytu njoobaru Sëriñ Tuubaa gi ak rakk yi góor yi jigéen appartement yi ña fa ne bu ne appartement bu ne ñaara nga fa di saytu gan ña di leen yóot añ ak reer rek ndékkeeg yëpp leen doxal yi yéen leen ba seen dara du manqué ñooñu ci lan ñoo yor sile yi ngay gis ak bats yi muy góor mu jigéen ñi koo gis mu yor lu mel noonu ci la bokk boo demee ca teen bi ñoo nekk foofa di duyal ñooñu ndox bu ko defee ku siyaare ñu duyal la ndox
moo barkeeloo ñooñu it ci ñun lan bokk ñoom nga gisaat nii ñoo toog nii di nangu ëmb yi ñoo toog nii di dimbali nit ci siyaare bi ku ñëw ñu ne la nii ngay def jaaral fii defal nii ba nga mën a siyaare ba sa siyaare mat ni nga ko bëggee nga door a dem bu dee góor noonu lañ koy defal bu dee jigéen noonu lañ koy def seen rambee jigéen ñaa ngay jaar fee ci wetu ndeyjoor ga càmmoñ ga di siyaare génn ci buntu ba ca des góor ñi ngi jaar ci wetu càmmoñ gi di siyaare di génn ci buntu ba ca des ñu xaajee séparé la leen boo demee ci biir jumaa ji ña fa nekk di defar sàppe ya ak di mun ak siyaare fi def ñooñu ci ñu la bokk kon kuréel bu yaatu la waaw kon loolu moom nu sëñ bi santoon ñu war cee nekk di ko def ndax it doomu aadama fu mu jëm war na faa fekk ci bis yu mel ni kuréel boo xam ne ñoo leen di dimbale di leen gindi ndax da nga dugg ci barab bëgg faa jariñu te doo xam noo fay def waaye boo ñëwee ñu ne nii ngay def defal nii boo wéranti noo ñëw wér ci ndigal bi rek bàyyi tere rek la ngay sàkku da nga ko am kon ñu ngi digal suñu mbokk yi jigéen ñi fi ñëw ne xam ne kii ñu seet si wéyewoon ndigal bàyyi tere moo ko tax am lii loolu nag li koy sabee da ngay am ak bëgg ak ku gëm ak ku farlu ak ité moo lay may loolu waaye en tant que yooyu amut loolu nga soxla lépp mënu yemb waaw loolu nag moo ànd ak coono loo ko def faaw nga sonn kon nag moo indi coono jëriñu loolu moo ko indi. sëñ Mountakha am naa laaj bi ñu koy tëjee rek moom mooy képp koo xam ne jox nañ la ab liggéey nga di ko saytu ñaan nga yàlla am foo ko fekk ak foo ko bëgg a jëmale bu doon am ngeen fu ngeen teg seen bët fas yéene liggéey bu sell bi ñu leen dénk ngeen yóbbu ko foofu fan la war a doon mu doon kàddu yooyu tëjee. maanaam liggéey bi pour maanaam ñu am fu ñu ko yóbbu mooy liggéey bi moom ni ma la ko waxee rek ndax ku sañoon maanaam bu la sëriñ bi joxee ndigal li la liggéeyloo boo noppee da lay wax jërëjëf alhamdulilah rabbil alamin liggéey bi ni ma ko bëggee woon defe ngeen ko sant nañ leen baax gërëm nañ leen ndax loolu moo tax ñu jariñu kon liggéey bi loolu lañ ci jublu moo tax ñu di ci góorgóorlu baax a baax di jaayante di dajaloo di def ay kuréel di réunion am na nitam nag beneen liggéey boo xam ne li taxoon kuréel bi jógit lii da cee bokk waaye kuréel bi li ko taxoon a jóg sëriñ bi dafa sanc daara joo xam ne muy daaru tansil di fa jàngale kuréel bi di dajale góor di def ñetti junni par weer par juróom benn weer góor ñetti junni jigéen junni ak juróomi téeméer ñu di ko dajale di ko jébbal sëriñ bi mu koy dundale daara ya loolu mu daaray alxuraan muy kon ñooñu alxuraan ba tey loolu moo njëkk a sabab kuréel bi kon liggéey bi foofu la jëm lii dolli ko ci nag sëñ bi wóoluñu dooloon ci yaakaar ñu yéen ma ci doy yéen laa ci wóolu léeg ma ko defal ñu boole ko ci di ko ci def waaye loolu mooy sababu kuréel bi kon liggéey bi jëm na ci alxuraan ndax alxuraan bu ci jëmee mel ni jëm na ci bëgg-bëggu soxna si jëm na ci bëgg-bëggu sëriñ bi ndax sëriñ bi alxuraan la amee li mam ci la liggéey lu yonent bi tagg ko ci sallallahu alayhi wa sallam tagg ci boromam ba am ci lim ci am soxna jaare it kenn ku ne xam ne alxuraan rek lu doon dundee di jàngale ba moo ko waralee kon kuréel bu wëlbati ko dugaat di jël ñaxam ak itteem di ko def ci alxuraan ba tey daa mel ni tàbb na ci bëggu sëriñ bi tàbb na ci bëggu soxna si kon jubluwaay bi foofu la waaw kon jërëjëf sëñ bi asalaamaaleykum wa rahmatulah. alhamdulilah jërëjëf jéggi na ci kàddu yi jërëjëf